xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañu leen tënkal li gën a fës ci xibaar yi ñu dooree ko mbirum Mbaye Diagne mi nga xam ne moom mii day dañ koo dóor ci lu toll ci 100 millions de francs CFA loolu yi nag daan nañu xam le ni propre beau-frère am moom moo ko daal di piégé. L'international sénégalais bi di Mbaye Diagne day victime la ci ab abus de confiance portant sur la somme de 100 millions bu ñu sukkandikoo ci les informations exclusives de Seneweb. mise en cause bi nag du kenn ku dul Ousmane Loum ancien beau-frère des footballeurs moom mii de daan nañ koy déféré mercredi au parquet financier au terme de l'enquête menée par la division des investigations criminelles DIC. bu ñu sukkandikoo ci éléments yu l'enquête yi nag mbir mi daan na écoulé d'une transaction immobilière infructueuse. L'attaquant Mbaye Diagne daan na joxoon Ousmane Loum mi ab somme toll ci 100 millions de francs CFA destiné à l'acquisition d'un terrain. Malgré la réception des fonds, la parcelle n'a jamais été achetée par l'intermédiaire. ci loolu yi nag daal mu daal di jàpp ni kon moom mii di Mbaye Diagne day waa ji daf koo daal di nax ci loolu yi kon ci la daal di demee ci yoon. Face à la gravité des faits nag le parquet financier daan na opté pour l'ouverture d'une information judiciaire daal di confier dossier bi nag au collège des juges d'instruction ci loolu yi day jamono ji kon ñuy def objet d'un retour du parquet. Ousmane Loum ci boppam nag vendredi bi war naa jàkkaarloo ak magistrat instructeur bi en vue de son inculpation formelle. Sida Damel et Mixta, l'effroyable réseau de prostitution démantelé par la police. 6 arrestations nag daan na ci am ab mineur da ciy bokk. ci guddik 18 jàpp 19 mai 2026 bi 3 heures du matin jotee les éléments de la brigade de recherche du commissariat arrondissement des Parcelles Assainies daan nañu démanteler ab vaste réseau de proxénétisme et de prostitution clandestin. ci loolu yi de ñu doon opéré ci diggante Sida Damel ak Mixta 6 personnes lañ ci daal di interpellé ginnaaw bi ñaan leen déféré au parquet de Dakar pour proxénétisme aggravé, exploitation sexuelle des mineurs, complicité de prostitution, traite des personnes et tenue de maison débouche muy sukkandikoo ci ay sources yu Seneweb. Les policiers yi nag daal ginnaaw bi nga xam ne daan na jóge ci ab patrouille après l'exploitation d'un renseignement on interpelle 6 individus dont 4 femmes. S.I. Seck alias Sidi Diop 22 ans la am di ab commerçant bu dëkk ci cité suprême présente comme le cerveau du réseau. N Mbaye ñu naan ko Amina 21 ans di ab coiffeuse. A Ndiaye 27 ans sans emploi. Akante alias Tima 25 ans sans profession. F Thiam alias Diara 16 ans sans profession. M Samou 19 ans commerçant. S.I. Seck cerveau du réseau. De l'économie des faits il ressort que S.I. Seck ci moom ñu naan ko Sidi Diop moom mooy principal tenancier du réseau boobee doon na recruter d'exploiter ay jigéen. N Mbaye Akante F Thiam et A Ndiaye en leur procurant des clients à des fins de prostitution clandestine, y compris des mineurs. Ils se rémunéraient directement sur les fonds versés par les clients qu'ils amenaient. Interrogé S.I. Seck ci moom nag daan nañ nangu li ñu koy toppee. Les femmes interpellées ont quant à elles confirmé exercer cette activité sans être inscrites au fichier sanitaire, recevant leurs clients dans des appartements loués auprès de 2 courtiers répondant au nom d'Aliou et des commandants sans autre précision. M. Samou dab complice trahi par WhatsApp. C'est de manière inattendue que M. Samou 19 ans se présentait spontanément au commissariat pour rendre visite à sa petite amie N Mbaye. Or cette dernière l'avait déjà cité lors de son interrogatoire comme étant celui qui lui cherchait des clients durant la période où elle avait cessé de fréquenter S.I. Seck. Confronté aux faits, M. Samou ci moom daan na wéet accusation yooyu sans pour autant convaincre les enquêteurs. L'exploitation de ces échanges WhatsApp avec N Mbaye a finalement permis d'établir clairement sa complicité, corroborant les déclarations de cette dernière. 6 personnes la ñu déféré ci parquet bi à l'issue de leur garde à vue. Les 6 mises en cause yëpp nag daan nañ leen déféré ci parquet bu Dakar pour proxénétisme aggravé, exploitation sexuelle des mineurs, complicité de prostitution, traite des personnes et tenue des missions de débauche. À noter que parmi les mises en cause figure F Thiam âgé seulement de 16 ans au moment des faits, ce qui aggrave significativement les charges retenues contre le principal mis en cause. di ñaan ngeen abonné activer notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.